yéen a ngi déglu RIP FM. xibaar yi ci RIP FM. di nuyu auditrices ak auditeurs yi la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Ñaxana Tunkara Njaay. RIP FM. lu ci gën a fës bokk na seen 78e édition gàmmu Médina Niassène ca Kër Madiabel ab CDD préparatoire amaloon nañ ko ca préfecture bu Nioro ci loolee nag chef de service yu bëri daal nañ jël ay matuwaay ngir ñu mën a amal gàmm gu mucc ayib loolee nag ñu ngi ko jàpp ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier bi di ñëw dinañ ko yër ci le jotaay xibaar reportage bés bi lu ko tax a jóg bokk na ci bëccëg bu àdduna wërngël képp di màggal xeex métti yu ñuy tekk soxna yi ak lii di xale jigéen ñi mu nekk nag ab phénomène bu ñu nemmeeku lool te bari lool ci biir réew mi ñuy wax rek ne ñu gaaw jël ay matuwaay ngir dagal li ñu mel xët bu ñëwal wàllu tàggat yaram dina fi jaar di ñu ko nafaxal boobulee ponk sax mooy yëkkati yi la jotaay xibaar. xibaar yi ak Ñaxana Tunkara Njaay. salaamaaleykum lañ koy dooree xibaar yi dañ koy ibbi ak CDD bu ñu amaloon niki altine ji yemboo ko ñaar fukki fan ci weeru novembre ci préfecture bu Nioro ngir waajal 78e édition gàmmu Médina Niassène ca Kër Madiabel boobu la ndaje nag chef service yu bëri daal di jël ay matuwaay ngir mën a amal gàmm gu mucc ayib ci loolee monsieur Ibrahima Fall nekk préfet département bu Nioro di wax rek ne lii di secteur organisation bi nag ñëwal gàmm gi dañ ko wax a respecté ginnaaw bañ ko saytoo ba noppi rawatina ci lu jëmee ci wàllum kaaraange gi ci dinañu daal di teg élément gendarmerie ci yoon wi jëmee ci yoonu Kër Madiabel ba waaye tamit daal di wàcce ASP ci kër kilifa diine yi ñu teewlu ko ci micro Khadija. dañu daje CDD di waajal gàmmu Médina Niassène bu Kër Madiabel laata loolu sous-préfet waa Koungheul def na CLD ñu dajale mbébét yëpp bi ñu ñëwee fii nag ñu waxtaanee ko ñu ngi tàmbali ci wàllum sécurité jël nañ matuwaay yëpp ba nga xamee ni gendarmerie dina déployé wu ci biir Kër Madiabel mais ci ak li ko wër ñoom ne ASP yi tamit daañu leen a dugal ci mbir mi ñu jàppale leen ci biir organisation bi ndax daañu amal njariñ ci biir dëkk bi di jàppale aussi yenn services yi ci wàllum organisation bi ak comité d'organisation bu loolu weesoo tamit am na la nga xam ne sapeur pompier yi ñoo koy gàdd maanaam li ñuy wax sécurité civile ñoom tamit daañ jël seen matuwaay ànd ceeg ak sapeur pompier yi Kaolack ndax Kër Madiabel dafa xaw a jublu Kaolack même su fekkee ci département Nioro la bokk moo tax léeg-léeg waa Kaolack ñoo fay gën a yomba dem moo tax daañu ànd ak sapeur Nioro pour xool nu ñu fexe ba secours yi du tardé buñ ko soxlaa ndax nit ñu bare fu ñu dajee rek ñuy secours yi dafa war a jege moo tax daañu ci axe yi nga xam ne moo jëm Kër Madiabel ak ci biir Kër Madiabel yëpp ñoom daañ jël seen matuwaay pour am fa ay nit. dañuy desandi ba tey ci gàmmu Médina Niassène boobee ñu war ko amal ca Kër Madiabel nekk fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier bi di ñëw boobule xew-xew diine di dajale nag ay jullit yu bëri yu jógee fu nekk loolee nag préfet bu département bi di fàttaliwaat rek engagement yi ñu jot a jël rawatina jëmee ci wàllum santé bi gën cay leer mayum garab yi ak li nga xamante ne moo di ambulance bi ak ndimbalu waa hôpital El Hadj Ibrahima Niass jëmee ci gën a ñoŋal li nga xamante ne moo di lu jëm ci wàllum hygiène bi ak assainissement bi ci loolee nag njiital comité d'organisation bi di xam ne rek ne kontaan na bu baax a baax ci mesures yooyu ñu jël waaye tamit di fàttali thème central édition bi net liggéey ak soxna Khadija. ay engagement yu am solo la yenn ci chef service yi daal di jël ngir assurer gàmmu Médina Niassène gi jaax ci yoon ñu mën cee lim ci lu soxal wàllum paj mi ay garab fas yéene nañ koo indi ay ambulance hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack ñoom itam fas yéene wuñ ci des gannaaw ndax kat dinañ indi seen ndimbal ki ko xamle di préfet monsieur Fall. santé dafa nekk lu am solo waa district sanitaire ñoom daañ jël seen matuwaay ba béréb bi fajukaay yi aussi ñu dooleel ko dina am ay personnel jógee feneen ñu dooleel ñi fa nekk mais dina am aussi ay ambulance ñu jëlee feneen indi ko Kër Madiabel pour ñu dooleel foofu paj mi pour que aussi ku am jafe-jafe ñu mën la jël en charge loolu tamit ñu koy def daañu ci ànd ak centre de santé yi fi ne mais daañu ci ànd ak hôpital El Hadj Ibrahima Niass ndax su amee malade bu leen jaaxal dañ ko yóbbu Kaolack. moom ba tey préfet daal dinay àddu ci matukaay yi jëm ci wàllum ndox mi ak courant bi. waaye kenn mënul wax organisation yi mel ni te waxoo ndox ak courant ci wàllu boobu tamit matuwaay yëpp jël nañ ko ndax Kër Madiabel ñu ngi laal bant daanaka am na ñetti forage yoo xam ne forage yëpp ngi dox donc waa Flexo jël nañ seen engagement que ravitaillement
courant bi dinañ fexe ba mu mat waaye néanmoins dañu teg foofu ñaari camion citerne yi nga xam ne ni su mënee dolleeku xayru mais au moins ñaari camion citerne yi nga xam ne ni su amee jafe-jafe quelque part daañu fa mën a yóbbu ci wàllu courant bi Senelec jël na note ci doléance yi nga xam ne ni daañu fexe ba courant bi doy ba coupure yi du am mais dina am groupe électrogène aussi bu ñu fa teg pour en cas bu jafe-jafe amee ñu mën ko jëfandikoo. rax si dolli itam. bu loolu weesoo tamit am na ci wàllum hygiène ndax dañ nekk jamono ba nga xam ne dafa am ay feebar yu feeñ feebar yooyu tamit daf ñu war a gën a ñaax ci fagaro bi moo tax lépp la nga xam ne bu ñu war a pomper bu ñu war a désinfecter ci biir si kër yi nga xam ne day recevoir nit ñi dañ ko def aussi saupoudrage bi aussi dañ ko def mais loolu tamit day ànd ak waxtaan ak population bi pour sensibiliser leen ci ni ñuy moytoo jàngoro yi maanaam loolu dafa am solo donc loolu dañ ko def ànd ci ak waa SONAGED aussi ñoom déjà dès le 15 décembre daañu dem ñoom commencé seen nettoiement yi. ca wet ga kii di Serigne Barham Niass nekk njiital comité d'organisation bi di xam ne ni seen xel dal na ci engagement yi nga xamante ni daal dinañ koy jël waaye itam daal dinay àddu ci thème central gàmmu ren bi. demee ne na mu daan demee suñu yaakaar dooleeku na ren ñu ngi jël comme thème central la vision de l'islam sur la gouvernance lu tax ndax yàlla dafa wax ci alxuraan yàlla mi ngi digle maandu ak rafetal kon ñu xam ne ànd ak nit ñi mënta am lu mooy ci maandu waaye nag mu teg ci ne ak jox say jegeñaale koo mën a dimbale nga dimbale ko dem liggéey ci la bokk mais surtout toppatoo sa kilifa ci la bokk. ñi jaajëfal ko bu baax moom soxna Khadija fukki million ak ñeent ak téeméeri junne loolee nag la waa mairie bu Nioro génnee ngir ay achat de médicaments maanaam ay jëndam garab ak carburant ngir dimbale bërëb bu fajokaay yi féetewu fii ci commune bu Nioro loolee dugg ci fonds de dotation atum 2025 bi ci loolee nag boobu xew-xew ñu ngi ko amale woon ca centre de santé bu Nioro niki altine ji yem bokk ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre bi ci teewaay acteurs yi mu soxal nettali ñu ànd seeg Adama Sène. si lu jëm ci wàllum fonds de dotation yi ñeel atum 2025 bi mairie bu Nioro nag moo doon séddale ay médicaments ak tamit carburant bi nga xam ne mi ngi ko jagleel yenn structure sanitaire yu nekk ci biir commune bi ba tax na nag ñu amuloon ci benn cérémonie officielle de réception ci centre de santé bu Nioro di Rip ci teewaayu acteurs yu bari yu mu concerné ñu gën ci ràññee monsieur Abdoul Aziz Mané nekk secrétaire municipal bu boobule mairie. tey li ñu dajale fii nii ci centre de santé de la commune de Nioro du Rip mu nekkoon pour ñëw ànd ak le personnel du district sanitaire notamment donc le médecin chef ak les CDS ak également le bureau municipal pour réceptionner médicaments yi ñoom ñu ngi toll ci 9 millions bi nga xam ne engagé woon nañ ko au profit donc des structures sanitaires également aussi un carburant à hauteur de 5 500 000. bu ñu sukkandikoo ci monsieur Abdoul Aziz Mané mairie bi nag jot na dégagé ci atum ren mi ab enveloppe bu tolloog 14 500 000 francs CFA ci suñuy koppar ngir rek jënd yooyu li garab ak carburant bi ngir mën a jàpp ci fonctionnement poste de santé yi ak tamit centre de santé yi. pour un total donc de 14 500 000 pour l'exercice 2025 donc comme chaque année ni ñu koy defee ak les structures sanitaires de la commune. ci boobule occasion nag monsieur Mamadou Sall nekk secrétaire général bu CDS bu poste de santé bu Diamaguène te fësal mbégteem te di rafetlu bu baax a baax bi leen dimbal te di xam le ni dana yokk rek qualité service yi nga xam ne ñu ngi ko jagleel askan wi. En tant que CDS nous avons vraiment un sentiment de satisfaction par rapport à la mairie de Nioro ñu ngi sant mairie di leen gërëm la mairie nous donne ses médicaments chaque année di wax ne lii tey ñu jot nii vraiment dafa ñëw ci jamono joo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ko doon xaar pour soulager les CDS qui sont dans la commune de Nioro. ginnaaw loolu leen nag ñuy fàttali rek ne mairie bu Nioro at bu jot day yëkkati 1 million nga ci suñuy koppar jàppale ko bépp structure sanitaire bu nekk ci commune bi. dañuy desandi ba tey ci cérémonie réception médicaments yi ak lii di carburant bu waa mairie jagleel bërëbu fajokaay yi féetewoo fii ci commune bu Nioro loolu nekkoon nag ab buntu ci monsieur Ousseynou Cissé nekk médecin chef district sanitaire bu Nioro di fësal rek mbégteem ak contentement jëmee ci mairie bi ak équipe am ñu teewlu ko ci micro Adama Sène. c'est docteur Ousseynou Cissé médecin chef du district sanitaire de Nioro en fait kontaan bu baax a baax ndax lii moom nekk na li nga xam ne fa am solo parce que vraiment la santé a vraiment besoin de la participation de tout le monde surtout des collectivités territoriales ndax ñun ñi waa Kër Docteur tey jii gis nga 9 millions du somme bu ndaw voilà moom la ñu indil nii ci ay garab ak également carburant gasoil ci valeur bu toll ci 5 500 000 donc vraiment ñu ngi jàpp bu baax a baax ci liggéey bi ndax bokkoon na ci problème mu district bi disponibilité médicaments yi mais aussi essence pour di mën a évacuer maladie ndax il nous permettra vraiment d'améliorer ou bien d'agir de manière positive sur la santé des populations
dotation ndax kenn umpalewul que ne ku jigéen ku toll ci diggante war a am doom ñu war la référé pour opérer wala dara sa waa kër toog di xalaat fu ñu jëndee essence pour évacuer la yaakaar naa ne loolu mar day taal yi musiba mën na cee am ba tax na daal ñi ngi sant bu baax a baax mairie bi te it di dalal seen xel di leen wax ne que ne lii ñu fi indi dinañ ko utiliser ni mu waree fa mu war a dem dana fa dem bu soobee yàlla et ce n'est pas la première fois chaque année les fonds de dotation sont vraiment libérés à l'heure donc c'est pour dire que vraiment la mairie est consciente de la responsabilité qu'elle porte et elle essaie de jouer le rôle de partenaire privilégié en matière de santé donc ñu ngi remercier monsieur le maire mais également délégation bu am solo bi ñoo tey jii ànd ak ñun ci réception médicament. xibaar yi ci RIP FM. Ñaxana Tunkara Njaay. yéen a ngi desandi ba tey ci xibaar yi fii ci rajo RIP FM ponk bi ñu leen ko ci bopp xibaar yi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre ci atum 1960 lañ faat ñaari xale jigéen yooyu dem xeex injustice ca dictature Rafael Trujillo ci république dominicaine loolee nag waral ab mobilisation mondiale tax sax ba ONU ci atum 1993 daal di koy daal ci dugal loxoom xeex rek li nga xamante ne moo di métit yu ñu métital jigéen ñi moo xam ci fànn bu mën a nekk ci atum 1999 lañ ko daal di instauré ci 25 novembre loolee nag boobule bëccëg nag ñu koy màggal ñi nga xamante ne moo di xeex métital yu ñuy defar jigéen ñi reportage Mame Yacine Diagne. ci bés boobee ñu jagleel yeete jëmee ci violence yi nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi koy daj rawatina ñu nekk ci biir néegu sëy itam fexe ba ñoom ñëpp daal di tolloo ab doxantu nag la ñu amaloon ci ñenn ci askan wi ñuy àddu jëmee ci mbir mi la nga xamante ni dafa wër àdduna wengal képp. jigéen dafa sonn ndax la war yëpp mënu koo amal boppam te borom këram mënu ko koo jox jigéen boo ko joxut it na nga ko yërëm sagal ko ba ko mu liggéey daan dooleem di jëriñ boppam palaasu liggéeyukat yi laay njëkk a wax yenn saa yi ñu fekk la sa palaas nañuy taxawee ak yow ci sa palaas ak nañuy waxee ak yow ci sa palaas du neex borom kër yi aussi xëj na yéene nañoo defal seeni soxna waaye dañu koo amul ndax yàlla yemalewul doole góor nag bu la defalul te yéene la bàyyi la ngay ñu xañ leen seen liberté ñu bari ci jigéen ñi fu mu nekk ni lee mënatuñu sax sóobu ci yenn activité yi ngir mënal seen bopp bu ñu sukkandikoo suñu waaye addukat yi la. am nañu jóg bëgg a liggéey mais ñu ngi leen di buntu xaral mën nañoo jàpp ci dara liggéey. mbir yi moom metti na ci ñoo xamante ni seen jëkkër du leen defal dara. donte nag l'islam daf koy tere métital yu jigéen ñu di daj ci seen biir néegu sëy yi. rek ba tey di ko nemmeeku. suturaaloo ko waroo ko dóor. waaw ak lu mu métti ba nga koy jëlee bu fekkee da nga koo takk ba nga koy jëlee kër yaayam ak kër baayam ci lu ko neex nga ko fa jëlee woon ak lu la neex naxanteeg moom ba mu ñëw ci biir kër gi na nga naxante woon ak moom ba mu ñëw kon neel naxanteeg moom noonu. waaw parce que l'islam sax mi nga xamante ni ñun ay jullit lañu wax la ngay dóor sa soxna loolu sa soxna sax da nga ko war respecté sa kam naal sa soxna jigéen moom waroo koo dóor. waaw loolu moom kontor naa ko wax dëgg yàlla. waaw jigéen dañ koy suturaal teral ko. mu baax loolu ngir ñu fàttali ne li la ñuy wax violence faite aux femmes muy tolluwaay woo xamante ni nag jaaxal na àdduna bi yëpp waral ba ñu tënk bés bile ngir kenn ku ci nekk ngir dakkal li ni mel. ñu jaajëfal ko bu baax moom Mame Yacine Diagne fii ci réewum Sénégal lii di tension yi ci biir famille yi mu ngi gën di jaaxal lool askan bi ñàkk déggante bi ak ñàkk jubóo bi mu ngi gën di law loolee nag undu ab xalaat ñu xool naka lañ mën a def ngir saafaraal ni mel ci biir société bi waaye tamit lu tax yenn relation yi di gën di yàqu ak naka lañ ko mën a defaree tontu lii ñu ànd seeg yenn Sénégal yi maam Daado Dieng jot a dajal. société sénégalaise tey bii nag am ay mandarga yu am jëm ci ay xoqatal ci njaboot gi dem sax ba ci diine ji lu jëm ci wàllu yëgante loolee doon mbir mu am doole ci wàllu aada ak cosaan nag ci wàllu askan beeg dimbalante bi lu ni mel nag nekk mbir moo xamante ne ni jamono ji xaw naa doy waar lool loolee nag sunu way àddukat yi noonu ko daal di xamal. suñu société bi vraiment dafa feebar def naa ne ñëpp ñu ci bëri ñu ngi koy wax parce que dañ koo bàyyi di ko seetal. bu njëkkoon ñëpp benn ëtt lañ nekk yorandoo benn léegi jamono bu ñu toll ni kenn ku nekk sa bopp. démb kër la këru famille yaaya nga fa bàjjan nga fa parce que këru famille bi maama ko moom bu sëy amaan ci kër gi déjà aawo bi ci kër gi rek bu ñaareel ñëwee dañ koy naan kii mooy sama aussitôt day topp ci moom goro bi ci kër gi yaay la moom ci kër gi moom tamit moo uuf ñëpp ñu dem ba léegi société bi li mu woote dafa wute digg. boobule tolluwaay nag ñàkkul benn yoon ab njeexital bu nu sukkandikoo ba tey ci ñoom ñooñee. yu fort yooyu ñu amoon
dafa commencé di bàyyeeku lien yooyu noonu jàppalante bi solidarité bi le fait que suñu famille nga xam ne ñun avant soxla wu ñu woon ay psychologue parce que famille mënoon jouer rôle boobu de thérapie mais tey dañoo nekk famille boo xam ne ku yeewu yaa ngay jug am loo wuti. ngir wut ab joyanti ci boobu mbir xale nag la suñu waay àddukati ñoom daal di xalaat. aller vers ay politique yoo xam ne day jàppale famille bi ñu xalaat ban famille la ñu bëgg a am suba ñu xool luñ koy toggee luñ koy nasee pour bu ñëwee ne génn ci lii buñ ko defulee nag dinañu am ay choses yoo xam ne dañ jombal te dañuy toog rek naan suñu maam yi xamuñu woon lii te alors que jamono day dox famille bi dafa soppeeku société dafa soppeeku coppite yooyu nag dafa war a am ay accompagnement ci coppite yooyu ñun yaay yi. ñu jaajëfal ko bu baax moom Mame Dado Dieng lii di dund bu cher bi nag doon ab jafe-jafe ci biir société sénégalaise bi dem ba jaaxal sax lii di askan wi fii ci diwaanu Nioro lii di dund gi moom dafa cher ba jéggi dayo rawatina lii di légumes yi jaaykat bi di ci turu Oumou Sow Dramé di expliquer rek ana lan moo waxal ceeraay bi di xamle it ba tey ñii di client yi ñoom chou pommé importé bi lañ gën a bëgg que chou pommé bi ñu bay fii ci biir réew mi te boobule saag yi nag ñu ngi toll ci 3 junni ak 4 téeméer jàpp 3 junni ak juróom 3 téeméer ci suñu koppar reportage. RIP FM. fii ci réewum Sénégal lii di ñàkkum yenn produits yi ñu bay fii ci marché bi doon na ab jafe-jafe ci jaaykati légumes yi ñu bëri ci ñoom ñi ngi xamle ne produits yu bëri dañ koy importer comme ni ko jaaykati légumes bi di expliquer muy wuyoo ci turu Moussa Dramé. waaw ndugg mi de mi ngi fi de mais xaw na seer de ñun dañoo ko jaay wax dëgg yàlla mais xam nañ ne seer na ndax bagage yi léegi dafa yokk parce que bagage yi bay bi génnagul dans la plupart liy dugg ci dëkk bi importé la benn rek moo commencé génnagum ci affaire mbay mi ñoom muy navet ak peut-être ñaam bi àlla yooyu même ñaam bi sax Sénégal lañ ko béy mais teewul dafa seer ak potasse bi yi des nag yëpp boo xoolee importé bi la. njëgu yenn produit yi nag bari na lool te wute. carotte bi moom ba léegi importé bi mooy du carotte moom dafa seer carotte moom mi ngi ci kilo 800 am na ñuy jaayee sax ba 900 ndax dafa seer navet bi moom te amul prix parce que barki dem ñu ngi doon jaayee 800 tey jii mu ngi jar 500 mën na jar sax 400 sans départ rek chou pommé bi aussi mbay bi mu ngi commencé génn importé bi moo fi nekkoon mais importé bi temps yi dañ ko yokk saako dem na ba 16000 neexatu la jënd moom la nit ñi gën a bëgg nag mooy frisé bi mais neexatu la jënd parce que saako bi léegi ñu ngi ko jëndee 17000 18000 chou pommé importé bi mais léegi local bi mi ngi commencé dugg local bi tey ñu ngi ko jëndee 23000 ba 25000 saako. bu ñu sukkandikoo ci client yi ñu jot a dajeel ñu ngi xamle ne lii di ndugg mi nag moom dafa cher ba jéggi dayoo uteeg at yi ñu wees loolee nag di indi ab jafe-jafe ci dundu gi. ndugg mi moom seer la de seer na trop moom mu ngi noonu rek ak dundu gu metti gi yaa ma gën a xam fii de carotte ak chou pommé navet loolu daal ñoo fi gën a seer pataas daal la fi yomb mais lu ko may moom ay tomate passé concombre bi chou pommé bi yëpp a seer ni ñu jàppale waa ñu ndugg mi metti na trop 1000 francs lañ daan yóbbu marché ndugg ci ba doyal boo bëggee sa jën yu mag da nga ko xam boo bëggee yàpp da nga xam ndugg ci sa ndugg mu doy ñëw teg togg sa kër ba mu neex waaye jamono ji 5000 sax boo ko yóbboo marché lu kër ndaw dana ca jeex tàkk ca doo matal jamono ji kay métti la def dëgg. bu sukkandikoo ci Oumou Sow mi ngi xam ne rek ne yenn produits locaux yi maanaam yenn produits yi ñuy bàyyee fii ñu ngi commencé di génn ci marché bi ñu mën cay lim sax lii di chou pommé bi nga xam ne ci jamono yi tàmbale naa bëri. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. yegsi nañu si tàggat yaram ñu si ànd ak Babacar Ndaw 12 ans maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeurs RIP FM yëpp li jëm si wàllum tàggat yaram dañ koy daal di dóore ak coupe du monde 2026 moom FIFA daal dina confirmer composition chapeau yi moom Sénégal nag officiellement daal dina nekk chapeau 2 bi ba tax na mu xam ses potentiels adversaires kii di FIFA daal dina confirmer que Sénégal nag présent woon na si chapeau 2 bi pour tirage au sort bu coupe du monde 2026 alors que ñoom Lions yi ñoom nag duñ croiser si phase de groupe yi nation yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si seen même pot boobule fédération sénégalaise bu football daal dina procéder ak paiement arrière engagement yi nga xamante ni amoon nañ ko si côté financier lu toll si 127 millions ak lu teg moom fédération sénégalaise bu football daal dina wutali paiement global yu somme bu toll si 127 millions 470 mille francs CFA boobu bokk si régularisation si engagement financier yi nga xamante ni amoon nañ ko si moment boobu nga xamante ni nag wax ji bëri woon na subvention yi nga xamante ni joxe guñ ko woon si club locaux yi fédération sénégalaise bu
football moom nag daal dina entamer régularisation règlement si engagement yi financiers yi nga xamante ni jëloon nañ ko démb si talaata ji instance boobu nga xamante ni nag président Abdoulaye Fall moo ko dirigé ñoom informé nañ rek ne paiement yi mu ngi toll 127 millions 470 mille francs CFA leneen lañ wax muy Ligue des champions ak résultats yi nga xamante ni am na fii démb Ajax dalal Benfica door ko 2 bal si dara ki nga xamante moom mooy Chelsea moom it ak Barcelone Chelsea moo ko door 3 bal si dara Manchester City moom it Bayern Leverkusen moo ko fekk door ko 2 bal si dara Dortmund dalal Villarreal door ko 4-0 ki nga xamante moom mooy Napoli ak Karabakh Napoli moo ko door 2 bal si dara kii di Slavia Praha ak Athletic Club dañoo def match nul 0 bi partout Newcastle fekk yoon Olympique Marseille daal di ko door 2 bal si benn waaye Ligue des champions boobu dañ koy continuer di wéyal toujours ak yeneen rencontre yi ñu xaarandi tey ji bokk na si Tottenham bi nga xamante ni dina fekk ji kii di Paris Saint-Germain 20h jotee lañ koy amal si même heure bi Real Madrid dina laale ak Olympiakos Arsenal di dalal Bayern de Munich Liverpool ak PSV Eindhoven lay doon Inter de Milan na fekk ji Atlético Madrid Francfort moom ak Atlanta lay doon Club Brugge war a laale ak Sporting mu yem ak nag fu ñuy jeexale seen xibaaru tàggat di leen jox daje rek beneen yoon. waa kay mbokk yi boobule ponk sax mooy daal di buura yu la jotaay xibaar bi ngeen taaxee lu tuuti mu dikkaat ak yéen ci li ci gënoon a fës. RIP FM. Ñaxana Tunkara Njaay. li ci gënoon a fës bokk na ci seen juróom-ñetti édition gàmmu Médina Niassène ca Kër Madiabel ab CDD préparatoire amaloon nañ ko ci préfecture bu Nioro loolee nag chef service yi daal di jël ay matuwaay am solo jëmee ci gàmmu googee ngir ñu mën koo amal mu loolee ñu ngi ko jàpp ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier bii di ñëw yéen nañ ko ci la jotaay xibaar reportage bés bi lu ko taxoon a jóg bokk na ci bëccëg bu àdduna mbërngal këpp di màggal xeex métit yu ñuy métital soxna yi ak lii di xale jigéen yi boobule phénomène nag doon lu jaaxal lool askan bi ñuy wax rek ne dañoo war a am association collective bi xeex ni mel yër nañ ko ci la jotaay xibaar tàggat yaram jaar na fi di ñu ko nafaral moom Babacar Ndaw seen mbokk Ñaxana Tunkara Njaay moo féeti woon ci kàddu gi Pape Dafal ci xarale gi ab sa saw si jàppandal gi ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen jërë ngeen jëf